rahmaani rahim kon mu ñëw ci atteb julli jumaa mu ne jullig jumaa farata la ci mukallaf mu góor te di as gor te nekkul ci ab dox maanaam nekkul ci ab tukki te woppul wopp ju metti ju ko tee mën a julli ji te diggante këram ak jumaa ja ëppul juróomi kilomètre diggante këram ak jumaa ja ëppul juróomi kilomètre ak genn wàll kon su ko ëppee rek kon su boobaa waru ko ku mu war nag te mu bàyyi ko te tay ko te taliwu ko ab saay-saay la bu bona bon te yoon ra yar na ko te matul seere ci dara te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm ana noo koy defe nag dangay nekk ba waxtu wa jege nga sangu ni koy sangu farata boo ko mënul nga jàpp defar sa kawar maanaam defar sa kawari yaram bu baax boo amee sër yu weex talaab nga sol ko bu weexul talaabit baax na waaye weex ga moo gën boo amee lat koloñ nga laal ca dal di dem julli ci ca biir jumaa ja te bañ a tollale te booy tabbi ca jumaa ja nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax lii bismillah allahumma iftah li abwaaba rahmatika allahumma inni abduka wa zairuka wa ala kulli mazurin haqqun wa anta xayru mazurin fasaluka allahumma an tunqizani min annar wa an tudxilani aljannata bi xayri xisaabin booy génn nga jiital sa tànkub càmmooñ wax li bismillahi allahumma iftah li abwaaba fadlika allahumma subba alayya alxayra sabban wala tansi anni saaliha ma aataytani abadan wala tajal du'aa'i raddan wala tajal maishati kaddan wala tajalni li gayrika abdan wajal li ya rabbi fil ardi jaddan wajal lii yaa rabbi fil ardi jaddan boo tàbbee ca jumaa ja te yilimaan génnagul nag julli ñaar rakka nuyoo ko jumaa ji maanaam boo tàbbee ca jumaa ja te yilimaan génnagul na nga julli ñaari rakka nuyoo ko jumaa ji loolu mooy li ñuy tudde tahiyatul masjid bu yilimaan génnee nag dootoo julli lu dul farata ja bu yilimaan dee génn te fekk la ci biiru julli nag moom doo dog julli kenn du la wax ne da ngay dog julli ga na nga ko àggale bu la nodd gu jëkk ga fekkee ci biir jumaa ja nag sip nañu ngay naafila bu la ca fekkul nag wala nga agsi ca biir nodd ga kon da nga sañ a naafila lu la neex li fekk yilimaan génnut bu yilimaan génnee nag kenn dootul wax ku ne da koy xool di déglu la muy wax bu ko déggulit mu ne ci yàlla te di ko xool boo tislee sañ ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin waaye nag danga ko yalu kenn bañ koo dégg ku tisli nag yow bu ko wax dara bu yilimaan di xutba ku fa wax ak julleem du baax ku jullee fu dul ca biir jumaa ja itam ak julleem baaxul ndare du jumaa ja dafa fees kon des na ca jokk sàpp ya des na ca jokk sàpp ya des na itam saña jullee itam ca ëttub jumaa ja ak ca yoon ya ku mën di jullee ca sàppi su jëkk sa nag moo gën ku ko mënul sa ca tege ba sàppe yi jeex julli ajjuma nag ku nekk fu jumaa am te mu war ko du sañ a tukki ci bisub ajjuma ba lu dul jëkk fajar waaye bu fajar xasee jot nag dootul sañ a génn dëkk ba te julliwuñu jumaa ba noppi ndare nag nga xam ne jumaa am na fa mu jëm wala ca yoon wa nga xam ne dana ko fa mën a julli
ku amee ngànt lu ko tee mën a julli ji sopp nañu balaa julli tisbaar mu nekk ba waa jumaa ja julli ba noppi mu door a julli fa mu nekk. gone nag bu laabee te du fo sopp nañu mu julli ci jumaa. ab jaam bu ko ab sangam liggéey loo wut lu ko tee mën a julli ji sopp nañu mu julli ji. jigéen ju màggat te ñaaw te xubudu te sol sëri yu ñaaw sopp nañu mu julli ji. sañ na itam ànd ca jullee ku faatu walla mu dem ci julli ayib waaye yooyu yépp ci sartub mu màggat ba ñaaw lool ba góor gu ko gis du ko faale te mu bañ a laal lat ko lañ te féete ci gannaaw góor ña te muur lu dul ab xar kanamam ak i tenqam. lu ko may nag ak génnam jëm ci jumaa walla armeel walla mépp mbooloo moo xam ne mu góor la loolu lu xaram la. jigéen ju ko def fu mu génne néegam ba muy dellu si malaaka mi bind ay bàkkaaram du noppalu te malaaka mu romb ak suuf si muy dox ak asamaan ci ko tiim ak biddiw yi ak lépp lu mu romb mi ngi koy rëbb te di ko moolu naa ko yàlla na la yàlla soril yërmandeem maara day taali yàlla nañ ci yàlla musal. kon loolu mooy darsu tey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.